asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum tey nag doy na waar c'est un match bu doy waar match moom kenn mënu ko défendre 90 minutes mënoo ko da ngay craqué surtout nag bu fekkee erreur de coaching dafa am nañ ko nangu man bariwul lu may dal si entraîneur du amee sa entraîneur mais tey moom nañ nangu ni suñu waaj a xam ne nelaw match bu mel ni ak capital mais France du équipe bu ndaw France du équipe bu ndaw kon naa juste match yi commencé rek def naa benn article sànq juste avant match yi commencé ni nañu jox xale yi confiance ba wane si photo Ibrahima Mbaye ak Bara Sapoko Ndiaye parce que football xale moo ko yor booy jëm mag les gestes dafay yeex te lii mondial la coupe du monde la du coupe d'Afrique le niveau est beaucoup plus élevé match yi dafay am intensité mënoo am ñaari joueurs yu jógee si blessure nga xëy rek teg leen match bu toll nii capital même bu ñu tënee premier mi-temps dañuy claqué deuxième mi-temps dañuy sedd loolu moo di bii du la un jour comme Ibrahima Mbaye man lan la waajee xaar pour titulariser ko lan mais c'est un joueur de classe mondiale lu muy xaar pour titulariser ko du bàyyi ba ay match bi 15-20 minutes koy dóor mais li mu mën def na ko benn bi mu dóor na ko mais kii bu mais mënoo jot lu Ismaïla Sarr baax a baax bu defee premier bi naa gis li mu raté lépp waruloon jël sax deuxième bi naa ko génne football amul ak lu kóol rek ak lu sentiment amul si ñi fi nekk ngay teg amul sentiment amul état d'âme lii rek la du leneen France mënoon nañ si génn nangul nañ na équipe la am na doole am nay joueurs yu bëri mais li ñu def bu teelu def les changements gars yi explosé mais Diouf dafa mujj sonn côté boobu la gars yi doon jaar mais nga dugal Jacob Lamine Camara mujj gi daal na loolu si terrain non affaire yi amul sentiment ñu préparé waat des na parce que équipe bi perte na fi nu mu tëdd premier match ñëw gagné la coupe du monde le cas de l'Argentine mi ngi nii du ko Arabie Saoudite dóoree premier match dafa ñëw gagné kii nañu defarwaat rien n'est encore perdu desal nañ ñaari match nañ ko assuré am si ñaari victoire génn parce que compétition looy gën a dem rek ngay gën a avancé mais stratégie défendre bi moom moo warul loolu Pape Thiaw si attaque lañ ko xamoon si aspect offensif boo ñëwee wàcc da ngay def loo sa bopp loo amul woon 90 mënoo ko football la France bëgg a défendre mais seen Côte d'Ivoire dafa joué ak moom Côte d'Ivoire dafa ñëw def li et puis réaliste Côte d'Ivoire même bu dee amul occasion yu bëri contre France li mu amagut ne da ko dugal mais ni ñuy raté ay occasion c'est inadmissible jot nañu wut ab neuf buy dugal il le faut équipe ak nu mu mënta toll bu doxul da nga koy génne dugal keneen boo yaa ngi nañ dool boo jox confiance loolu mooy wax ji